رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bokki jullit yi ni ñu ko baax woon a def ak yéen di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab jot mayu la yër gi ñu andi xisa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu. ñu ngi tàmbale woon ci xissatu Yusuf alayhi salaam teg ci xissatu Suleymaan ibn Daawud teg ci xissatu Ayub tey jii nu am yéeni andi leen xissatu Muusa alayhi salaatu wassalaam. sunu Boroom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. muy Muusa ibnu Imraan ibnu Yashur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. boroom xam-xam yi wax nañu Yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent. laaw moom mi nag moo denc Naabita bintu Mawa bintu Yasjub am ci ku ñuy wax Xarsoon moom mi am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Qaahis moom nag ginnaaw bu mu amee ñeent fukki at ak juróom benn la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas am ci ku ñuy wax Yashur bun Qaahis. Yashur moom denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yatadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim am ci Imran. booba am na juróom benn fukki at. wax nañu Yashur amoon na téeméer at ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci jamono boobu. Imraan bun Yashur moom bun Najib denc doomi Samawil bun Zakar bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim am ci Haaruna ak Muusa. woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaaq wax na ni Najib la tudd, am ñu ne Naajiya la tudd, am ñu ne Yoxaabiil la tudd, mooy li siiw. Imraan amoon na téeméer at ak fanweer ak juróom-ñaar waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at. boroom xam-xam histoire wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo te Rayyaan ibnul Walid moom moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan joxe ab dund jamono boobu te mu jëm jëbbali ci ñaari loxo Yuusuf. wax nañu bi mu faatoo ku ñuy wax Qaabus bun Musaab moo fi toog waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wassalaam. ginnaaw bu faatoo moom Qaabus moom mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Musaab bun Rayyaan toog. waaye moo yées Qaabus gën koo kàccoore
ak nguuram yàgg lool moom itam. banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci des yi ci diine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyi loon dana ci loolu lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusa ñëw. Firawna mi yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Assaani waaye Firawna moomu di kii yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitoon. xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra. Firawna moom nag menn mosu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay duus ak yu demee. ñi yenn wut xeet liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo. ni ko yàlla wax ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yusabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. muy jamono ba ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sadaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jébbalu woon. mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jébbalu muy Asiya ak Hasqil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ne leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin. kon jot nañ ñu réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Muusa bi muy war di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko. Muusa ni ko nañ dem goon ma ko mu ni ko ma kas nu dem xanaa dag may tungoom. Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil. bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk da ngay ñaan yàlla ndox mi randu. bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu jigéen ji dox ba agsi taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf. bañ ko gasee fekk fa kees nga ñu yanu ko yóbbaale. kooku mooy Maryamu bintu Tamusa. Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom. am nañu ni sax amoon na 4 téeméeri at. lépp rek ñuy dund bu metti boobu ñoom bani Israil. bi yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare rek ci bani Israil la yebal Muusa alayhi salaam. te su dee nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jógee Baytul Maqdis ñëw daj néegi Misra kap lakk ko lakkaale mboolem xibta yi muy waa Misra bàyyi fi bani Israil. Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tanikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi. ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil, bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow, moo lay not te dana la génnee yaa ak sa waa kër ci sa suuf si te sa diine ji dana ko soppi. te jamono ji muy ñëw jege na sureetu, jamono ji mu war a juddu yegsi na.
biñ ko waxee loolu Firawna daal digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil waa bani Israil nañu ko rey daal di boole jigéen ñi daan doon ñëpp daal di leen di digal ñiy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñu toll ci seeni weer di wax ni ko ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni diw jur na góor léegi jigéen ñi di liggéey boobu ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase bu dee jigéen ñu bàyyi ko nañu wéy ci loolu yi di ci wéy ba mu am diir bu yàgg nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yii nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw ndax xale bu góor bu dëgër bu ko yokk ci bani Israil amatul te seeni màggat ñi ngi faatu nee na Firawna ne leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jëndal am at ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jëndal di ci ñàkk rey Muusaa nag judd ci atum rey mi bi Muusaa juddoo ci atum rey mi nag yaayam tàmbali ko nampal xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee nañ ko rey yàlla wax yu ko ni ko nampal ko boo ko ragalee nampal na nga ko tàbbal ci géej gi daañu ko delloo si ci yow bul ci ragal bul tiit des na ko delloo si ci yow boole ko ci yonante yi ne yàlla wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam mu dal di wutlu lu mel ni ak kees liggéey lu benn kees daf ko dénk dal di wut lum nooyale biir ba dal ci tëral Muusaa ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyam nee na ko liggéeyee ndeyi Muusaa dal di fab Muusaa dugal ko ci biir dal di koy sànni ci dexug Niil ndox mi wéyeeg Muusaa du si di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna xam nga ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil garab yi moo ko tàbbal nag ab dajewukaay la maanaam ay garab la yoo xam ni jëbëri Firawna fi lañ daan daje di fa sangoo ak di fa fóote pour Muusaa loolu moo ko andi wax nañ ni Muusaa moo li muy tekki mooy ndox saa di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusaa jibari Firawna yooyu biñ ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi ñu jël ko waaye noonu lañ ko yanoo rek yóbbu ci Asiya mi doon soxna si Firawna kii moo ci Asiya ñu ubbi kees gi fekk mooy xale bu góor bu rafet Asiya am ci moom ak cofeel lool ne alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni muy yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jaakaarloo ak moom rek daf koy daldi sopp wax nañ ne ñu ko génnee ci kees gi doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa daldi wér mu daldi fab Muusaa tàpp ko ci ab dënnam fon ko waaye daw yi bokkoon ci nit Firawna daldi wax na kii di jot nañ ni mooy ki ñu wax ni dafa war a judd ci bani Israil nga doon ko moytu
ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi rey ko mbaa nga sàkk ci pexe nee na bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ko bi mu ko ñaanee ni koy sëriñ lu yàgg amuñ doom kon nag bu leen ko rey laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan bu leen ko rey ndax mën na noo jëriñ mbaa ñu jàppale ko doom bi mu ko ñaanee Firawna may ko ko mooy ki ko tuddee Muusa ndax Muusa loolu lay tekki mooy ndox ak i garab bi ko Firawna mayee la ko tudde turoo yi moom Asiya yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko magi Muusa ju jigéen mi ngi tuddoon Maryama ko siihi waaye na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk tey déglu ba xam loo ciy dégg ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko lekk nañu ko waaye mu mel ni dafa dawal bi yàlla ba mu ko daloon muy innaa raadduuhu ilayki nee na xale bu jigéen topp ko di ko xañ ndànk par ndànk te yëguñ ne kii moom lay topp ndax ma nga nekk fu sori mooy fa basarat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun mooy mu di ko gis fu sori te yëguñ ni mbokkam la xamuñ ko Asiya bi mu jotee ci xale boobu da bëgg ko nàmpal muy yable niñ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa waaye jigéen ji ñëw bëgg koo nàmpal rek bu ko jëlee Muusa nangu namp ci wenn jigéen jooju ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol loolu mooy la Alxuraan doon wa harramna alayhi al-maraadi'a min qablu mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp demee ba tiit ci def nanguwul kenn magam jigéen jooju ñu leen ndax dana leen tegtal waa kër yoo xam ne dañ leen ko yaral te danañ ko laabire na bi mu waxee kàddu googu ay daw yi dal di koy jàpp na ko na xataan da ko sonal ne ko lu la xamal ni ñooñu danañ ko laabire yow mën naa am ngóor si da ko xam danga xam kan moo ko jur mun dama dina xam danañ ko laabire am ci moom ak teel ngir xeymam teef gi am ci amub cër fii ci kër gi bëgg gu ñuy bëgg amub fii ci seen kër gi muy kër goo gi mooy tax war na mën rek seen kem kàttan dañ ko ci def bi mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi yaa ñëwee bi mu koy aw yaanam rek moo daal sax ko daal ci nangoo nàmp nee na ñu daal daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp wutal nañ la ko mën a nàmpal sa doom nee na bi moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp daal di wax yaayam ne ko da ngay sax fii fi man di ko nal di nàmpal sama doom bi ndax nii ma ko bëggee musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna nee na ndey ji ne ko loolu de dana des ci man toog fii di ko nàmpal bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànk waaye ba ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga de kon ci laa koy gën a mën a yare gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ni amee nee na Asiya may ko lool yi bi mu ko mu delloo këram nag wax nañu ni loolu yi mooy dël bi ko yàlla daloon ni mooy innaa raadduuhu ilayki moom la yàlla wax ne faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra aynuha wala taasam wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq nee na yaay bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom waaye yàlla musal ko ci wax ji loolu moom kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha li takuna min al muminin mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru nekkutoon ab xol
nee na yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusaa mu wattu ko da demee ba dëgër Asiya daal di wax ndey Muusaa ni ko dama bëgg nga woon ma sama doom dañ koy dël bés bu mu war a ñëw wan ko ko ci dina Asiya wax ñi doonoon ay ñi sasu ci moom ñi mu gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa ngóor gi bu doon léegi da mën nañ ñi soxna yi ministère yeeg borom personnalité yëpp mu daal leen di invité ni leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga bi mu koy terale ci bis sàngam. nee na bés buñ demee ba yaay Muusaa di andi Muusaa nee na ñuy fab may yi mooy kado yi di ko ko jox di ko andil yaayam di ko ko jox ba ñi yenu attanatuñ li ñu yenu nee na ba ni mu agsi ci soxna si Firawna su muy Asiya moom itam mu teral ko dal ci bég dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gi màgg gu rafet gi màgg dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko nee na bi ñu ci Firawna nee na Muusaa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar te Firawna ko guddoon ab sikkim la jamono booba nee na ba mu ci daggee ay kawar Firawna gaaflu lool yi mu def daldi ittewoo rey ko mais ba mu ko bëggee rey Asiya ni ko kii xamul dara ci li muy def gone la rek daldi koy jox ab tegtal ci ni ko li lay xamal ni xamul ci li muy def dara damay indi xalu sawara teg ak benn yaaxuut muy benn or bu fekkee xàmmee na leen nga xam ne li muy def moo ko tey bu fekkee xàmmee wala nag nga xam ne yëfi gone rek nee na bi mu tegee xalu sawara boobu ak yaaxuut bi biñ bàyyee Muusaa mu raam ba agsi jël xalu safara bi daal koy sax mu daal ni ko mi ngi nii gone la ko xamul dara bu fekkoon ne xel na xam nga ni moos du jël xalu sawara bi di ko sax wax nañu ne Muusaa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi ci or bi bëggoon koo jël waaye Jibril moo soppi loxoom mu yóbbu ko ci xalwa bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam mu lakk ko loolu moo andi datamug làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan yàlla wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bi mu defee loolu yi Asiya ni ko gis nga ko gone la ko xamul dara ndax bu xamoon dara du def lii nee na Muusaa dañut doon kuñ taral foofu fonk ko fi lool yàlla bëggloo ko Firawna bëggloo ko nit ñi képp ku ko gis rek bëgg ko loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni dañ nett li sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko ndax bëgg nga kenn ci nit ñi mu ne déedéet ku dul Muusaa ibn Imraan alayhi salaam bi bëgguma ko nee na ñu ne ko lu tax loolu nan la mën a nekke mu ne ndax yàlla dana ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba bëggeel gi ma ko bëgg tey ko mu ne cofeel googi loolu lu ma tey lu yàlla def ci moom la kon loolu yi moo aju ci juddu gi ak nàmpo gi ba ñu del si ci kër Firawna di fi yaroo melaw Muusaa Kaabul Ahbaar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaax ku leer ay wax kook buy wax ju teey lay wax nee na moo sutoon Muusaa tuuti bopp bi amoon màndarga bu ñuul ketul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul nee na Muusaa moom
doonoon ku xeereer aw yaram, doonoon ku rankaloo kawar, doonoon am njool moom itam. wax na ni aw làmmiñam ak bëtam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar, bu ma sànni wax dafay diis ba noppi bar. tetul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon. kon loolu yi mooy melaw Muusaa ibnu Imraan. mu ni mufassiroon yi wax nañ ni Muusaa ibnu Imraan bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol, colug doomi buur. ñu xame ko ci Muusaa ibnu Firawna. nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg bani Israa maanaam moom Muusaa. ci sababu Muusaa la bani Israil aaroo ba lu bare bari ci tooñaay di ñu leen daan teg ak ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu. ndax na buut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi, waaye yaayam ci bani Israil la bokk. ginnaaw nag ñeeni bën xataal di leen sonal ñooy ay nijaayam, mu bàyyi leen xel di leen aar kaaraange ju bare bari. loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg bani Israil. waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi. ñu wax ni benn bés Firawna dafa war booba Muusaa néew fi. bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na, mu daal di war topp ci ginnaawam moom Muusaa. bi mu demee ba digg ba cëg am kendal dabe ko ci suuf si ñuy wax mand. suuf soo si ma nga fa tàbbi ci digg ba cëg, fekk ñu tëj marché yi, gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara. moom la alquran di wax ni wa daxala almadinata ala xiini gaflatin min ahliha. mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante waa dëkk ba la fa tàbbi, mooy kenn yëgu ko dal. nee na bu muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex, kenn ki bokk ci bani Israil, ka ca des bokk ci àllu Firawna, niti Firawna. ni ko alquran waxee ni fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani hada min shi'atihi wa hada min aduwwihi. mooy mu fekk ñaari gaay yuy xeex, kii bokk ci ab kuréelam, kii bokk ci ay noonam. nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak xettali, mu xettali ko ci noon boobu bii mu doon xëccool. te noon bi mi ngi bokk ci xibt yi muy waa Égypte. dañoo xam ne moo daan lakkal mburu Firawna, mi ngi tuddoon Qaanuun. ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defaree mburu ma, daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko mu bañ. ba mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu, ba fi Muusaa jaaree mu sàkku ci moom ak xettali. Muusaa wax xibti yu bi ni ko bàyyi ko. xibti yu bi te mooy lakkatu mburu bi ni Muusaa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéey loo nii, mu bañ. Muusaa ni ko bàyyi ko, ba mu ko ne bàyyi ko mu bañ. Muusaa daal di mer, daal di ñëw jàpp ko, daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waa jooju. bi mu ko sowee nag xibti yu boobu xëccoo ak Muusaa. bi ñu amee ab xëccoo, Muusaa dóor ko benn kurfañ dal di koy rey. waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bii. loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa qada alayhi. nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu dal di yem foofa. Muusaa daal ne lii de jëfi seytaane la, innahu aduwwun mudillun mubin. daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa al-ghafuru rahim. Muusaa daal di ñaan yàlla day tooñ naa sama borom, yàlla na nga ma jéggal. tooñ naa sama bopp,
yàlla nga ma jégal yàlla jégal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi. waa bu nee na yàlla dafa wax yu Muusa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem farfat la ayin mbaa mu mas a seere benn yoon ni may borom bi binde di wërsëgal rek dinaa la musal caf kak bugal waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem farfat la ayin mësta seere benn yoon ni may aji bind ji di aji wërsëgal ci. wax nañu Muusa bi mu reyee xibti yóbbu yàlla rek leen gis ak Israël yi boobu mu ko doon xettali. bi mu ko reyee nag xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangay xol di wër mooy fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqab mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax. waaye kenn xamul ko ko rey. wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ne ko bani Israël rey nañu benn waaye bu bokk ci ñun kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu suñu àq ndax loolu kat mënuñ koo jéggale. Firawna ne leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere. ni leen dem leen ngeen sàkk loolu ngeen wëri ko daal ba am lu leer. nee na bi ñuy wër amuñ benn seere ca ëllëg sa Muusa rombati Israël yu boobee muy nit kookee doon xeex démb muy xeexati keneen ku bokk ci niti Firawna. nee na Muusa kooti ci moom ak xettaliku fekk jamono boobu Muusa mi ngi toll ci ak rëccute ci li mu defoon démb. nee na mu daal ci mer bi mu tàllalee loxoom jëme ko ci Misri yu bi te mooy nitu Firawna ki ngir bëgg a tàggale seen diggante waxaale it waa ji ni ko innaka la qawiyyun mubin ne ko ni ko yow kat ku bew nga daal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna ni bi ngir bëgg koo jàpp wàjj tiit jàpp ni moom la Muusa bëgg a jàpp mu daal di daw daal di ni ko ndax ba danga maa bëgg a rey ni nga reyoon bakkan démb mooy aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams daal ni ko in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin ni ko bëggoo lu doon ab jabbaar ci kaw suuf bëggoo yéwénal dara. moom mii nga xam ne moom la dimbali démb ba tax mu rayoon nit moo ñëwati wax ko kàddu yooyu. xanaa mooy dañuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof ndax noonu bu yeewu mën na nekk ci lam nekk rek bàyyi la waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la. mu la wéykat bi naan inna labiba ida tazaayada bu'duhu ahra alayka min as-sadiqi al-ahmaqi muy aji xellu ju ak mbañeelam dolli ko ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof. Salih ibn Abdul Quddus wax na ko nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu. nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub daf daa cay teg ne far ba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub daf ndax ab daf kat ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu ñuy gëm te boo xaritoo ko daf mën na laa andil ay jafe-jafe yu bare bare.